comprendre tamit. kii regardam bi lan lay comprendre yow nga dig ma takk boobu ba léegi nit ma moom boo ko diggee takk moom moo ko war a dara def. amu ci. xoolal oui ma nga soo ko takkee yooyu moom nga jël ko teg si suuf ok. waaye lu may teg ci suuf. Adiouza yow bi ma la xamee ba léegi si ay déception nga dëkk war nga dem xooli sa bopp de en plus yow kañ nga commencé jouer film sax kañ nga commencé jouer film ak série ah xanaa musique bi doxatul Adiouza. waa Duking laa bëgg a waxal yow lan nga ma xamal ba naan Adiouza ay déception rek lay dund lan nga ma xamal mais lan nga ma xamal man danga ma mës a gis ma toog di wax ci sama vie privée yow mosoo gis loolu mbaa du sama chanson yi may def di woy amour moo tax nga yaakaar ne voilà damay déception laay dund moo tax ma woy ko calme-toi man calme-toi gayen yow xamoo sama vie privée xamoo lu may dund donc mënoo ñëw nii rek ngay naan ay voilà Adiouza déception rek lay dund ak yooyu en plus maa ngi la dégg nga naan léegi damay jouer film yow da nga xam li may def est-ce que da nga xam lan laa nekk di liggéey nii xam nga lan laa nekk di def yow man maa ngi nekk ci benn promo album def sama teaser génnee di préparer album plan B nga naan damay jouer film en plus sax maa ngi mel nii ku war a justifier wu yow yaay kan ba ma war a nekk fii sax di justifier wu waruma toog fii di justifier wu ak yow tamit non mais Sénégal dafa neex quoi mais booy am nañ fit yow boo mënul jàppale ma ci promo bi di partager ba mandul yow comprendre li ma nekk di def nii et puis j'ai même pas sax à me justifier toog fii di la expliquer ci lii laa nekk ak lii yàgg ngeen fi gis ay artistes yuy jouer film te waxoo leen ko bàyyi leen ni ngeen mel dafa am yéen ay passe droit la quoi ay passe droit su ma comprendre bien am na ñoo xam ne lu ñu def ok c'est bon ñeneen lu ñu def ngeen nekk di critiquer ko yow boo mënul jàppale rek bàyyil mu sedd quoi bàyyil mu sedd Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk quoi déggaat naa la aussi ngay wax ne xanaa musique bi dox naa doxul yow su musique bi doxee bu doxul lu sa yoon yow occupe-toi de tes propres business man musique mi ngi may fay occupe-toi de tes propres business musique mi ngi may fay te yor naa sama yeneen business yow mënoo xam yow ndax sama musique mi ngi dox ak wala doxul donc tu peux pas yor sa caméra rek dafa yomb trop yor sa caméra taal ko loolu ñun ñëpp mën nañ ko yor sa caméra taal ko waaw wax nit ñi nekk ci suuf di commenter di la appuyer loolu ñëpp mën nañ ko man bu doon su ma neexoon tey chaque jour ma defal leen live TikTok live Facebook su ma neexoon di ko def mais taluma loolu aw ma jot boobu maa ngi ci yeneen donc men calme-toi soo mënul soutenir sama pré-campagne xoolal maa ngi sax waxee xol nii Sénégalais musuñu ma gisee may waxee ni dënd mais c'est vrai que beaucoup de gens m'ont interpellé man bi ma ko njëkkee déglu sax affaire bi ay ree la ma def mais beaucoup de gens m'ont interpellé ne ma demal déglu booy bi li mu la waxal donc maa ngi lay ñaan soo mënul soutenir sama promo bul yàq bul xëpp suuf ci soow mi xaw ma nu ko gars yi di waxee bul xëpp ci suuf ci cere bi s'il te plaît loolu rek laa lay ñaan il faut respecter les gens on se respecte vivant dégg nga